لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بقي من بقل جروب صبي شيخ محمد مهدي إبراهيم نيس. maa ngi leen di nuyu fu ngeen man di nekk nuyu lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi ma kàttanal ba ma dellu siwaat ci etu xam-xam bu am solo bii am yéen a ànd ak yéen ci dars bi ñu daan ànd ci talaata bu jot ci fukki waxtu ci suba comme nañ daan def rek téere bi ñu daan ànd mooy téere Cheikh Ibrahima Niass bi tudd rafaul malaam aman rafa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anami. seen mbokk oustaz Ibrahima Thiam gën a siiwee ci turu Baye Code moo leen di defal dars bi fii ci Medina Baye Niass. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ziyaare ñëpp di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole xéewal ak yiw may ñu fan wu gudd ànd ak wér. maa ngi ziyaara sama sëriñ sama xarit sama soppe Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass ci yitte ju kawe jim am ñu ngi koy ñaanal yàlla yombalal ko tawfiq ak taysir ak najaax. yàlla sàmm ko sàmm suñuy njaboot yëpp sàmm ñu ñun sàmm njaboot ak baay gi yëpp sàmm ay taalibeem sàmm julli ñëpp fu ñu mën di nekk. yal nañu yàlla may dégg ak topp may ñu tawfiq ba dars bi ñu joxe ko ci anamin bu leer ba ku déglu man ci jëriñu loolu yomb na yàlla nañu ko yombalal. kon ñu àndandoo incha allah déglu dars bi jërë ngeen jëf wa dumtum ala xayrin wa ci kanam tuuti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ma bokkal groupe bu soppee Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass. darsu bi ma leen digoon ci talaata tey jii mu ngi nii ñu ànd déglu ko di ñaan yàlla tawfiq ak taysir ak najaax. ñu ngi nekkoon ci téere Cheikh Ibrahim bi tudd rafaul malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anami. ñu nekkoon ci pàccab ñaareel bi te mooy bunt bi nga xamee ne Cheikh Ibrahim mu ngi ci leeral ne élimaan yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di ay boromi xam-xam dañ nañ ci lépp loo xam ne dafa wuuteeg sunna ci wax juñ leen askanee wala xalaat yuñ leen askanee. te nag ñu ànd ak ibnu mahdi. Cheikh Ibrahim mu ne qaala ibnu mahdi ne faqad ulima anna kulla ma xaalafa alkitaaba wa sunna min aaraai malik fa laysa bi mazhabin lahu bal mazhabuhu ma waafaqa alkitaaba wa sunna kama huwa mazhabu shafii wallahu aalam. foofu lañ taxawoon. ibnu mahdi dafa waxoon ne xam nañ ne lépp lu wuuteeg sunna ak alquraanul karim ci xalaat yoo xam ne dañ ko askanee malik loolu du mazhabu malik. mu ne mazhabu malik mooy li dëppoog alquran dëppoog sunna comme ni nga xamee ne mazhabu shafii yi noonu la. mu ne yàlla nag mooy ki nga xam ne moom dong moo xam. mu ne waqaala fi l iqaaz yi mu ne wax nañ ci téere bi tudd al iqaaz baada naqlihi ma marra. mu ne gannaaw bi nga xamee ne toxal nañ ci téere booba li weesu liñ ci jot a waxagum. mu ne isa alimta anna maa yuxaalifu alkitaaba wa sunna wal ijmaa min aqwaali almujtahidina wa aaraihim laysa mazhaban lahum. mu ne xamal ne lépp loo xam ne wuute naag alqur'an
wala mu wuuteeg sunna wala mu wuuteeg ijma li nga xam ne ci la boroom xam-xam yi dëppoo lépp lu wuuteeg ñetti balluwaay yi ci waxi ñi nga xam ne ay góorgóorlukat lañ xoon wala mu wuuteeg seeni xalaat nee na loolu duhut seen mazhab ñoom ñooña déedéet lépp lu wuuteeg alquran wala mu wuuteeg sunna wala mu wuuteeg li boroom xam-xam yi dëppoo muy wax joo xam ne askanee nañ ko ñi góorgóorlu woon démb ba samp mazahib yooyu wala ñu askanee ko seeni xalaat nee na loolu duhul seen mazhab déedéet nee na loolu duhul seen mazhab mu ne kon li fi nekk mooy fa yataayanu dafay ràññeeku nag kon alal mutamassikiina bi mazahibihim dafay ràññeeku ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci seeni mazhab yi an yaatanu bil kitaabi wa sunna ñu sonnee jàng téere alquran bi waaye ñu jàng sunna jàng it aqwalul ulama waxi boroom xam-xam yi lu tax li yaalamoo ndax ñu xam ñoom it bi zalika ca loola ñuy jàng maa huwa mazhabun li imaamihim ñu xam lan mooy mazhab boo xam ne mooy ñeexal seen élimaan bi nga xam ne moom lañ topp di ko roy kon war nañ góorgóorlu ñooñu jàpp ci mazahib yi jàng alquran jàng sunna jàng waxi boroom xam-xam yi ndax ñu mën a jëlee ca loola xam lan mooy mazhabu élimaan bi nga xam ne moom la ñuy roy boroom xam-xam bi nga xam ne moom lañ topp di ko roy mu ne loolu jàng googu ñu war a jàng alquran ak jàng gi ñu war a jàng sunna ak jàng waxi boroom xam-xam yi dana leen may loolu ñu ràññee lan mooy mazhabu élimaan biñ topp ak lan moo nekkul seen mazhab mu wuuteeg nag li nga xamee ne ñi mujj a ñëw ci jamono biñ toll indi nañ ko ñuy ay boroomi xam-xam indi nañ wax yoo xam ne ñu ngi ko askanee mazahib yi fi nekkoon démb te alfuqahaul arbaa ñeenti ngër yu siiw yooyu nekkoon fi démb ñu indi tey ñoom ñi ñëw tey indi ay wax yoo xam ne ñu ngi ko askanee mazahib yooyu mu doon ñeenti mazhab ñoom dañu ñëw rek gàttañ lu lool ci li nga xam ne dañ ko tënk diñ résumé ñu tënk ko te amuñ benn tegtal buñ sukkandiku ne lii kat lu wér la lu jógee ci al mazahibul arbaa ña ko sampoon démb amuñ benn tegtal bu leen mën a saxal lal na le na lii kat ñi fi ñëw tey di wax mu nga jógee ci mazahibul arbaa yi nga xamee ne al fuqahaul ulama ñoo ko sampoon démb léegi nag ñu doyloo loolu tënk-tënk yu gàtt yooyu ñu tënk ñu doyloo ko rek wa iraaduhum ñu dëddu nag bépp ak dëddu ñu dëddu téere xaddis yi nanguñ dellu ci balluwaay yu njëkk ya démb jàng téere xaddis yi fi nekkoon di cosaan nanguñ jàng wuute yi am ci waxi démb yaag waxu tey yi nanguñ jàng ci cosaanal xaddis fam daan jógee ñu xam xaddis bu wér ak bu wérut ak xaddis bu feebal ak boo xam ne feebalul ñu mën a séparer li wér ak li wérut ci xaddis yi ndax nanguñ dellu ci balluwaay yu nga xam ne mooy téere cosaan yi fi nekkoon démb nanguwuñ jàng it fiq dellu ci cosaanal téere fiq yi fi nekkoon démb ñoom daal nee na fahum ñoom ñooñu ala haasa ci seen jëf jooju ñuy jëf doyloo téere yi nga xam ne dañ ko xulaasa la dañ ko résumé mu jógee ci waxi démb ya ñu askanee ko boroom xam-xam yi fi nekkoon démb nee na jëf jooju ñuy jëf ñoo gën a réeree ci nit ñépp mazahib yi nga xam ne moom la seen élimaan yi indi woon démb muy al mazahibul arbaa ñoo ko gën a réeree nit ñépp te ñu ngi jàpp ne ñoom ñoo ko gën a xam waaw nee na ndax li an al aara allati yactaqiduunaha
mu ne ndax xalaat yi nga xam ne ñu ngi koy fas ci seeni xol di ko gëm jàpp na ci mazahib yi fi nekkoon démb la bokk te seen ilimaan yi ñuy askanoo ne ñoom lañ gëm ñu ne ñoo fi indi mazahib yooyu ñoom loola ñu gëm di ay xalaat ñu askane ko ñooñu wuute nag lool ak alquran wuuteeg sunna wuuteeg ijmaa bi nga xamee ne boroom xam-xam yi ñoo ci ànd dëppoo ci ne ni na lii lu wér la kon la leen xeeñ ñu mën a xam loola mooy dañoo doyloo rek waxi tey yi delluwaatuñ ci cosaanu waxi démb ya delluwaatuñ ci cosaanu téere démb ya delluwaatuñ ci cosaanu xadis fam daan jógee démb ñu nafaraar ko jàngat ko xam la ca wér ak li ci wérul man ko séparé buñ ne lii mu ngi jógee ci Masamba ñu xam ne wér na ci moom la jógee mu dëppook alquran ak sunna buñ ne lii mu ngi jógee ci Masamba te wérul ñu xam ne dëppwut ak alquran ak sunna ñu xam ne du waxi kooku loolu nag ñoo ko xeeñ seen bopp lii la Cheikh Ibrahima leeral ci pàcc boobu ñu ñëw àndaat ak moom mu ne waqad qaala al imaamu Shaafiiyu mu ne imaam Shaafi'i wax na ne maa min ahadin amul kenn koo xam ne kii illaa wa tadhabu alayhi sunna lu dul ne sunna dana jaar ci moom sunna soo xam ne sunnatu yonent alayhi salaatu wasalaam la mu am sañ-sañu di ko dëddu di ko gàddaay bañ koy topp amul kenn ku am sañ-sañ boobu mu ne loolu imam Shafii wax na ko mu waxaat feneen ne waqad jamaa ibnu daqiq al iid waa yi tudd ibnu daqiq al iid dafa dajale loo xam ne lii ki ko toxal andil ñu ko mooy taalibeem ba lan la dajale ay masail ay masala yu bare bari la dajale yoo xam ne dañ ciy fekk wuute boo xam ne dafay am ci diggante benn mazhab ci ñeenti mazahib yi fi nekkoon démb mu wuuteeg benn xadis bu wér kàkk kenn ci mazahib yooyu ñi ko samp moo wéetoo wax joojo wala ñoom ñëpp dañ cay ànd dëppoo ca ñu fekk ne seen wax yooyu wuute na ak alquran wala wuute na ak sunna masail yi yépp nag ibnu daqiq al iid mu ngi ko dajale ci benn téere bu mag a mag ka ko toxalee ci moom mooy taalibeem ba al asfar moo ko toxal andil ñu ko ba mu yegsi ci ñun téere bu mag boobu na nga xam ne ca la ibnu daqiq al iid dajale masail yooyu nga xam ne dañ fay fekk masail yooyu dañ cay fekk wuute buy am ci diggante benn masala ak xalaatu benn ngër ci ngër yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb waaw mu ne wa zakara fi awwalihi mu ne boo demee ca bopp téere bu mag boobu nga xam ne ca la masail ya nekk tudd na ca moom ibnu daqiq al iid ne masail yiit nga xam ne moom laa dajale ci téere bii ñu ngi koy askanee élimaan yi fi nekkoon démb góorgóorlu woon ba samp lu am solo lool ci xam-xam bu wér buñ sukkandiku ci alquran ak sunna ñu askane leen ko mu ne loolu masail yooyu askanee giñ koy askanee boroom xam-xam ko yooyu lu xaraam la wérut waruñ ko def kenn warta def lu mel noonu waaw donc kon moom gis nga lim wax moom nee na masail yooyu mu dajale ñu askanee ko boroom xam-xam yooyu askan giñ koy askanalee ñooñu nee na loolu dafa xaraam kenn waru ko def ndax ñooñu weesu nañ ci wax loo xam ne dafay wuuteeg alquran wala dafay wuuteeg sunna wala dafay wuuteeg waxi boroom xam-xam yi mu ne wa annahu yajibu ala alfuqaha
ibnu Daqiiqil Iid mooy wax mu ne war na ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy roy boroom ñeenti ngër yu nekkoon fi démb imam Malik, Shafii, Ahmad ibnu Hanbal, Abu Hanifa. mu ne war na ci boroom xam-xam yi nga xam ne ay fuqaha lañ nga xam ne ñu ngi roy ñooñu dafa war ci ñoom ñu xam bu baax a baax masail yi nga xam ne ñu ngi koy askane élimaan yu mag yooyu te fekk dara du ci dëgg askane gi ñu koy askane ñooñu ñoom dañu war a xam ne loolu du dëgg ndax wax ju wuuteeg alquran ak sunna waruñ ko askane boroom xam-xam yu mag yooyu mu ne xam gi ñu war a xam loolu nag lu tax li ala yaazuha lahum ndax ñu bañ koy askane ñooñu ñoom it bu ko defee ñu weddi leen comme ni ñu weddee ñële nga xam ne ñoo jëloon masail yooyu di ko askanee boroom xam-xam yooyu mu ne nag li nga xam ne jeexital lañ askanee Shafii yu ne na Shafii yu moom ku dañ la ci wax yu mel noonu comme ni nga xamee ne ku gis safara da nga xam ne lii safara la donc ku gis wax joo xam ne ñu ngi ko askane Shafii yu te du dëgg it war nga xam ne loolu du waxi imam Shafii ndax ñooñu dañu gëstu alquran jàngat ko ba xam ko bu baax gëstu sunna xam ko bu baax gëstu waxi boroom xam-xam yi ci loolu lañ tënk seen mazahib yi nga xam ne moom lañ fi sampoon démb kon nag képp kuy roy ci ñoom war nga góorgóorlu ba gëstu xam li nga xamee ne moo wér ci seeni mazahib ak li ci wérul ñu leen koy askanee nga mën ko séparer xam fi ngay teg sa tànk lii la ñu Cheikh Ibrahima leeral ci pàcc bii nii bu ñu ñëwee ci beneen tomb ci bunt bi ba léegi mu ne faqad rawa al bayhaqiyu fi marxalihi bi sanadihi ila muhammad ibnu yaqub an rabia bun suleyman yaqul mu ne solo nañ ci bayhaqi ci sanadam bi boo demee ca buntu bu njëkk ba nga xamee ne mooy ubbee sanad ba wax joo xam ne mu nga jógee ci muhammad ibnu yaqub mu jógee ci rabia mu jógee ci bun suleyman rabia bun suleyman waaw rabia di doomu suleyman wax jooju fa la jógee yaqulu mu wax ne sami'tu shafiiya mu ne dégg naa shafii di wax lan la wax mu ne iza wajadtum fi kitaabi ngel la bu ngeen fekkee ci sama téere bi xilaafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngel la bu ngeen fekkee ci sama téere bi lu wuuteeg sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa quuloo bu boobaa wax leen li dëppoog sunnatu yonentu alayhi salaatu wasalaam bàyyi fa sama wax waaw fekk ngeen ci sama téere bi lu wuuteeg sunnatu yonent jël leen liñ ne yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko wax liñ askanee ci man ci sama téere bi ngeen ne ko fa ñukk bàyyi ko fa lii la ñu nettali na Shafii yu moo ko wax ñu nettaliwaat ne Shafii yu ci boppam soloo na ab xadis boo xam ne fa qaala lahu rajulun bi mu soloo xadis bi nettali ko dafa am benn waay bu ko wax na ko ataaxusu bi haza ya aba abdallah ndax da ngay jël lii yow bàyyi abdallah donc kooku Shafii lay waxat Shafii yu tontu ko na ko mata ana kañ lañ soloo xadis bu jógee ci yonent bi ma dégg ko mu wóor na ma lii wax yonent bi la walam axus bihi te duma ko jël loolu bés bu amee ngeen gis ma def ko fashhad seedeel ne sama xel mi dem na xam ne nekkatuma àndatuma ak sama sago àndatuma ak sama xel heure bu ñu soloo xadis bu jógee ci yonent bi ma dégg ko mu dugg ci sama nopp bi mu wóor ma ne ma lii yonentu moo ko wax te jëluma xadis bi jëfee ko rek
xam leen ne tàqaleku naag sama sago. donc lii la Shaafi'i tontu ki ko laajoon question boobu. kon nga gis ne ñoom musuñ dañ di jàpp ci alquran ak di jàpp ci sunna ndax parewuñ pour wuuteeg loolu. kon mbokk yi lii moo nekk suñu darsu tey bi. seen mbokk Ibrahima Thiam gën a siiw ci Baye Code moo leen ko doon defal fii ci Medina Baye Niass di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu may ñu tawfiq ak taysir ak najaax ñu mën a wéyal liggéey bi ba yegg ci jeextal téere bi te lépp luñ ci wax yàlla na dëppook njëriñ loo xam ne nit mën na ko jëriñoo. li ci nekk njum te ñu ngi koy jéggalu di sàkku ci mbokk yi ma bokkal groupe bi ñuy ay jàngalekat ku mel ni Pape Makhtar Diouf Alxaaji Cissé Babacar Moas Niass ak yeneen mbokk yëpp rek ñu jéem a jubbanti li dëng ci wax ji li ci xat ñu yaatal ko li ci lënt ñu leeral ko li ci wérul ñu wéral ko. ñu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala gudd fan ak wér yal nañ fekkee talaata bii ñëw ak la ca gannaawam ànd ak jàmm ak salaam di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass yal nañu ko yàlla sàmmal sàmm ay njabootam sàmm njabootu baay yëpp fu ñu mën di nekk sàmm ay taalibeem sàmm jullit ñëpp may leen jàmm ak salaam jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.